femme man ngay génneel mbolde nga ni duma dugg sama kër ma propre maison waa koñ bi yéen laay waxal bu leen ma fenal de tapetuma de xaaral ma ñëw yow woy sama ndey Dumbe waxuma ak yow de Jackson laay waxal jàpp leen ko balaa mu may yem kuur gi yéen waa côté bi bu mu leen romb de nijaay Dumbe ma femme na nga def sant bu baax alhamdulilah sa kanam gi fasunu di nijaay waa mbaa jàmm la ak salaam Dumbe maa moom sama kanam su ma neexee fas ko su ma neexee sëlmoo diwtiir mbaa sax ma sëlmoo acide loolu de moom boo ko defee yaa koy yëg li ci metti ci yow lay jóge di Dumbe xoolal wax ci mën na jeex wala mënul jeex man kay pare naa si jeex na ok léegi jugal sama kanam dégage de ma vie yow daal nijaay yow dangaa neex rek yow dangay metti kenn du la def dara jox ma dépense bi man damay dem marché yoraguma ko de bàyyil ba si kanam ma génn lijjanti ji ko yoraguma ko nag yow daal nijaay yow nii rek yow daal dépense bi si lijjanti ko bëgg a wéer sama moroomu jéeg yëppay fanaanoo seen dépense man rek maay xëy di wax bay bëgg a dee balaa nga may jox dépense mais Ndumbe est-ce que xam nga yow da nga fuy léegi dépense bi sax dama koy wàññi de parce que man dama sonn je suis à la retraite te xam naa ni su ma leen toppee dinaa dee moo nijaay yow juróom benn téeméer boo ci wàññee lu ci des en tout cas daal léegi dama koy wàññi barki démb sa kër papa laa jógee gis naa ko ba muy joxe dépense ñetti téeméer lay joxe dépense chaque jour léegi daal yow sam papa mi nga xam ne dëkk ba la ne ngay dëkkaleeg sa bopp yow mi nekk Ndakaaru njaay jël jóg fi nga xam ne lépp a seer le village et la ville c'est la même chose yéen a bëgg a sonal seen bopp rek il y a de la riz pour les mbaxalu Saloum là-bas il y a de la riz pour les mbaxalu Saloum ici il y a de la dugub au village il y a de la dugub en ville pour les cere basin xool comme del bu leer bi di mel ni lu ñu diw tiiru bëccëg mu naan cere baasi yow sax duma si boole wax comme da ngay wàññi dépense bi léegi suluxu laay togg añ chaque jour yow xam nga ma sax sooy dof lu may génnee cour bi cour rof bi ngay wax xoolal waxuma lool sax Ndumbe bul si dugal sama turandoo de xam nga man duma lekk suluxu boo wàññee dépense suluxu ngay añee chaque jour moom laay togg mënoo ko changé xanaa def ko dëxin wala mbaxalu Saalum yow Ndumbe yow foo mos a gisee kuy lekk turandoowam suluxu sama turandoo la duma ko lekk xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen